dañ koy tëjee ak li nga xam ne moo di people Adja Diallo moom nag bi nga xam ne nekkoon na fi mannequin nekk fi ay miss dama la ñu toll nii ñu gisoon ne rek dañoo fësaloon li nga xam ne moom moo di ab mariage am moom nag daal dina koy weddi ba mu set ma ngay xam ne rek ki nga xam ne moom lay génnal sax nag moom moo koy takk sekkuñu dara xamante wuñu te bëggante wut ak kooku jamono juñ toll nii mu ngi ci jàmm mu ngi ci olalaawam te waaw kay ba ngi ci célibataire am daal moo ngi changé dañ ko dimbal ci waxi mariage ndax sëyut sëylu wut te it gisul sax ku sëy laay waxi ñu waxal nit ñi lan la mooy li ma toog rek ñu des fois ñu waxal la loo xam ne da ngay génne naan est-ce que am na ko àbb sama yaram bi du dox ak moom gis nga léeg-léeg damay taxaw démb damaa taxaw sama yaram bi di daw ma naan ci yàlla suñu borom sa yaram bi naan fër nga xam ne ñu ngi ci yow mais àdduna bu ñuy wax ci yow rek dañ lay gën a yokk jom waaw Adja Diallo nag moom am daam nu mel ci réew mi te it ku ko xam-xam ne waaw siiw du jàmmi borom peut-être nit mën nanoo bëgg seen affaire dox ñu ñëw am lu ko waxal yi nga xam ne dañuy titre lu waaw leen dañuy titre yoo xamante nii sama genre Maodo Ndiaye gi dañuy bind loo xamante ne nii kenn santu leen ko waaw mais nag li ci ëpp solo mooy comme que moom tontu na rek baax na te nit nag bu nekkee ci boppam nekk ci ruxam nga la nan ko fa baax nan ko fa baax waaye dañ lay loxati ba xool ca la nga nekk jënte yow amaana lañ lay waxal sax dañ lay topp ba ci miir wi lay des fois yow doo dégg loo xam ne da nga naan man ndax changé nañ ma am na wax ak man wala nga defee ni nekkatoo ci terre bi wallaahi nga naan changé nañ ma soppi nañ ma kii du man parce que problème bi mooy nit bu nekkee ci ruxam nga la ba ko fa parce que ki koy lijjanti wala ki koy waxal naan ko lii ak lii am na 2 kilos yu mu war a lijjanti di lijjanti ngay gis ko yor sa paan di lijjanti kopp jàmm waaw mais li si ëpp solo mooy daal moom mi nga xamante ne nii mi ngi ci ruxam nan ko fa baax comme que nag tontu na leen alhamdulilah parce que tamit wax da ngay wax rek mais bul xam lu lay tontu léegi nag moom mi niy waxal ni ko lii ak lii ak lii tontu na leen parce que ñoom ñoo bindoon itama nag ñu tëggee leen ñaari parce que ñoom daa am nunu mel ci réew mi waaw mais nag comme ñun ñi nga xam ne melu nu neen kenn waxuñu waaw yàlla nanu yàlla gën a suturaal waaye nag gars yi nanu bàyyi nit ñi ku ci nekk sa bopp doy na la misaal Youssou Ndour way na ko de ku ci nekk sa bopp doy na la waaye bëgg di luqati nit ñi di leen lañ ba di dugg fu ñuy seen di topp leen ba ci miir ñàkk sutura bëgg leen waaw loolu bëgg leen a weer ñàkk sutura weesuwul nga te yàlla dafa nekk suturaal leen seen morom suturaal leen tey jii amaana ku ne la ngay def bu la yàlla tegaloon yow ma xam dina mbégte de laay bu ñu la tegalee sa écran moom la benn affaire am na ñoo xam ne maanaam li olof Njaay naan bu yàlla yemale woon cër yi am ñu génn seen cër waaw mais nit bul ko topp même buy def lu bon nga xam ko jarul nga koy topp ba ko parce que tamit fii nii waaw gis nga fii nii chaque jour nga gis koo xamante ni day def lu bon wala kuy def lu baax mais ñoom kii def lu baax gi duñ la topp de kii def lu bon la ñuy topp bëgg laa say baax duñ ko wane laay defal sans yu baax benn bis dikk nga def sa erreur dina mel ni soo def lu baax kenn xamu la ba ngay jaaree yàqu gisoo Balla Gaye 2 bi mu naatal combat la daan Balla Gaye bu daan bëre sax da ngay tëdd nelaw bëggal na fi ku ne mais léegi yow déjà moom soo dugg nañ ci caaxee rek yow dugg nañ ca làng ga rek jël nga say daal di xaar bi taxaw ca biti jaral laa dawee nag fas ba géejawaay waaw léegi nag yow léegi moom daan nañ ko gis nga léegi ñi bëri nee nañ daa war a bàyyi ñi te Balla Gaye 2 fu mu waree bàyyi bëri moo tax sénégalais yi bu ñu lay xaar fii yow xaaral sa bopp bëri mun na dogalee tubay ngemb laa ngi lay xaar waaw maa la ko te sa bës du yàgg bës bu réeree du yàgg ku weddi laaj ko ndeyloo mbaa beel Binta Faye waaw surtout man nag ndeyloo de bësam 15 jours la am ama 10 jours ni mes keroog sama waay la ndeyloo sama xarit la. kañ la ko indi fii dañ koo namm. non ndeyloo moom faa woo ko. ni ko ndeyloo dañ koo namm. ndeyloo dina ñëw maire Binta Faye xam ne mooy dem ba fii la siiwee waaw maire Binta Faye géeraw laa dina ma xaw a tuuse tuuti. waaw maire Binta Faye géeraw laay dem fekk ko fa. waaw parce que maire boobu moom mooy loolu. mais nag localité waaw localité géeraw lu mu jee dëkk. géeraw la dëkk ko dëkku lébu la. kon baax na laay mu mel ni rek suñu première partie dafa daal di jeex ñu ngi ci àndoon ak waa Sembat ñoom ñi nga xam ne nag ñooy suñu partenaire officiel saa su ne duñu